may doomi aadama alal ba du lebi du aajoo bo si kenn ndeke mooy koo xam ne musta tooñ wala tooñam néew na noo néewee tooñ noonu ngay amee alal noo néewee tooñ noonu ngay amee lijaaba noo néewee tooñ noonu ngay amee fatu mu ne yonent moo ne ittaqu zulma fa innahu zulumaatun yowma alqiyaama wattaqu suxa fa innahu xalaka man kaana qablakum wallahi mu ne tooñ te kan moo dul tooñ tey ah jigéen a ngi nii yaa dem këram di ko labat may leen ma ko soxna mi ngi nii toog benn ko bëggee ñeneen bëgg nañ ko yow yaay fukkeelu jëkkëram jigéen boo jël rek yaay fukkeel juróom-ñeent bëggoon nañ ko mu gàntal mu ne yow laa bëgg nga nekk bàyyi samay doom nga jël ko muy xale mi ngi jekk mi ngi rafet lépp loo xam ne mi ngi ci jigéen mi ngi ci moom kenn yóbbulu ko dara nga andi ko ci kër gi di ko liggéeyloo di ko jëfandikoo di ko jumtoo mu dem ba lappax maa ngi jéggalu ci wolof bi waaw nga toogaat ci koñ yi di yur naan ki dooñu paakan la ki nga bàyyi kër ga nag ki nga bàyyi kër ga yaa ngi dox ba 11h ci guddi ba minuit moom mi ngi tëdd ci kalaw bi nit la ni muy soxlaa lekk noonu lay soxlaa dëkkoo nga ñëw daal di ko jox gannaaw damaa sonn suba ba léegi maa ngi ci machine boobu nekk ko ci machine ci néegu beneen jigéen nga nekk ëllëg zulumaatun muy ay lëndam ci bàmmeel te Seydina Muhammad nee na lu ko tàmbalee njëlu alxamis ba timisu aljuma foofu ziyaare bàmmeel borom gis la xam ne sama doom bi diw la de sama xarit bi la oustaz Omar Ibrahima moo ma seet si tey kii de mun ndeysaan ndeke ci li ma ko bàyyoon mi ngi ci kii de alaaji Mbay la kii alaaji Adama la moo ma ziyaare si tey ku la ziyaare si da nga koy gis xam ko moo tax booy ziyaare bàmmeel dikkee ko ci wàll kanamam bul dikk ci gannaawam xanaa mu xat ndax dafa lay gis waaye boo demee bay ñaan na nga ko jox gannaaw jàkkaarloo xibla bi waaye bul dikk ci ndongam dikkal ci kanam dafa lay xàmmee lu ko tàmbalee njëlu alxamis ba timisu aljuma koo ziyaare ji dafa lay xàmmee ndeysaan kii de shérif la daanaa ko doon gis fële dëkk bi Foundiougne ndeysaan ndekk mi ngi àddina ba léegi mbaax bi mu nekkoon mi ngi ca shérif mi ngi nii keroog ndeysaan ba ma fa gëjee kaala bii la defoon ndeysaan moo ma seet si tey kii Mbay la kii Salif la kii diw la kii Cheikh Ibrahim la waaye nag bu fekkee da nga doon tooñ dafay doon immense sakka dafay doon benn toile sa kanam doo ko gis dafa mel ne bu ñu jàppee sàcc di ko wane ci télé duñu wut kanamam duñu wane kanamam dafa am lu ñu ci teg doo ko xam ne buñ la siyaarese doo ko xam dafay lëndëm da nga dégg baat bi waaye doo gis ki la siyaarese zulumaatun yowmal qiyaama xale bu tuuti yaa ko jël bu waxee nga gëdd ko nga jox ko mu togg ñànkat ak mbaxali Saalum waxuma ne bon na de kële nga jox ko biftek lii mooy lan kële nga jëndal ko ay dàll càppe muy dox seen doxin yooyu kële nga wutu ko caraax ba bu tarxi sa tànki doom mooy seen chinois yi ñuy jaay fii subhanallah suñuy papa suñuy càmmañ ngeen bàyyi loolu waaye tamit yow ngay jigéen kii militaire la kii gendarme la kii chapeau la dugg na ci scandale bu nekk journaliste la taxaw na ñun ñëpp a ngi toog kii mi ngi photo rek mu dajale ay dërëmam jëndal la salon defal la ci ay baye armoire ay chambre nangam mu dem ba tàmbalee màgget li ko yàlla mun la woon ci kattanam ci zaahir mënatu ko li munoon ci baati mun nga ne ko ñukk di xaasaatu ci mbedd yi ana sa ngor doo jur doom bu barke mukk baara ñi ni rek ngay jur te ëmb doom juróom-ñeenti weer alkanem jóge sa loxo balaa la kon wattaqu zulma fa innahu zulumaatun yowmal qiyaama tooñ kuy tooñ doo musa am alal boo ko amee it mu seey kuy tooñ boo amee doo am diplôme boo ko amee it doo ko jëriñoo kuy tooñ boo wéree da nga mujj a laago nga yëkkati sa miir ba sa dëkkandoo bi du am ngelaw baaxul nawet nga gas sa foos di ko sotti ci taw bi ñu foog ne taw la fekk dem àllee mi ngi dugg kër keneen quand choléra dugg ci dëkk bi nga teg sa taabal mu sës ci télé bi kii di moytu sa taabal ba daanu ci télé bi oto bi fiir ko lii yëpp ay tooñ la ñu ànd ak sago ñu jiital la yaay ministre bi yaay député bi yaay maire bi ngay luubal rek di signé loo xam ne kenn xamu ko
ngir sa poos fees li yëpp zulumaatun. docteur nga kii jënd ordonnance nga xam ne kii dafay dee nga jënd loo ko ordonnance mu dee nga jaay ko kële li yëpp zulumaatun yawmal qiyaamati. kon ñu dellu ci yàlla yal na yàlla sàmm ñu. fi may jeexale mooy ku sant yàlla yàlla yokkal la te boo yokkee rek da ngay bëri la. kan moo mën a sant yàlla yonent yàlla Muhammad nee na unzur ila man huwa asfala minka wala tanzur ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an tusdiru ni'matallah aleykum. bu leen xool ki nekk seen kaw xool leen ki nekk sa suuf nga mën a sant yàlla. chauffeur bi na xool coxeur bi ak apprenti bi. chauffeur bi na xool rogojeer bi ak laggal-laggal bi yëpp ci oto la bokk xam ngeen ko. waaye coxeur bi bu xoolee apprenti bi du sant yàlla. apprenti bi bu xoolee chauffeur bi du sant yàlla. sëriñ bi na xool taalibe bi mi ngi koy rootal di ko baleel kon mu sant yàlla waaye taalibe bu seetee sëñ bi maa koy bësal tànkam maa koy rootal kon du sant yàlla. caporal bi na seet première classe bi kon mu sant yàlla waaye caporal bi bu seetee colonel bi du sant yàlla. colonel bi na xool sous-lieutenant bi kon mu sant yàlla waaye colonel bu seetee général bi wala maréchal bi du sant yàlla. docteur bi na xool infirmier bi kon mu sant yàlla waaye infirmier bu seetee médecin chef bi du sant yàlla. animateur bi na xool ki nga xam ne dafay jaar foofu bénévole bi kon mu sant yàlla waaye journaliste yi bu xoolee animateur mu sant yàlla waaye animateur bu seetee journaliste bi mën a sant yàlla. moo tax Seydina Muhammad ne unzuru ila man huwa asfala minkum seet leen ki nekk seen suuf. gouverneur bi na seet sous-préfet bi kon mu sant yàlla. sous-préfet bi bu xoolee gouverneur bi du mës a sant yàlla. ministre bi bu xoolee ministre d'état bi du sant yàlla waaye na ministre d'état bi na xool simple ministre wala directeur de cabinet wala attaché de cabinet kon mu sant yàlla. yow jigéen bi nduggi seetal mbindaan bi kon da nga sant yàlla waaye mbindaan bi boo seetee jeeg bii daagu ci kër gi doo sant yàlla te yàlla ne la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma sante ma dolli leen. kon ku bugg yàlla di la dolli sa poos di tilim na nga di seet ki nekk sa suuf nga mën a sant yàlla waaye booy xool ki nekk ci kaw doo mën a sant yàlla. yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen.